fii ci kër Alxaaji Gana Messere Maxtaar sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar ñu ñaan suñu borom doole aleeram tax ci barkeem sëriñ Cheikh Bintou Fall mi nekk ab xalifaam moo fi yebal délégation bu takku ñu indi fi ay xeewal ay teranga ngir jox ko Alxaaji Gana Messere Maxtaar ñooy yëkkati baatu kalimatu laa ilaaha illallaah ngeen dégg leen kon ñu teewlu leen incha allah. Modu Abdallah wayla ya baram la ila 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 la ila ila sunu mam se ya wayla ya baram la mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar yéen ñi nga xam ne nay bàyyi xel Ndar Fall TV saa su nekk tey nag ñu am mbégte te fii nga xamante ni mooy Cham ci kër Serigne Gana Messere Maxtaar te lenn waralu ko lu dul ndigal li nga xamante ni bii Serigne Cheikh Bintou Fall mi xalifa Serigne Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar jox nañu ko ngir ñu fekk ci ko fii mën koo ziar waaye tamit di bokk ak moom lépp loo xamante ni bii rek fas na ko yéenee liggéey ci yoonu Serigne Touba wi di ko ci ñaanal suñu borom defal ko ci ndam xam naa gannaaw loolu dañuy jox Serigne Gana rek boo ko defee mu nuyoo waaye tamit xam naa joyal ay kàddu yoo xamante ni bii day jëm ci ko tedd gi nga xamante ni moom moo ñu yónni woon bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di jël nuyoo yu sell yu tedd di ko jëmee ci kilifa gu baax gu màgg gu tedd gi nga xam ne moo leen fi yabal muy Serigne Cheikh Bintou moom sëñ Modou Abdoulaye Fall mi nga xam ne moo fi yónni tey jii bokk yu baax yi ñu ñëw indi fi ay teranga yu bari waaye tudd fi yàlla nag ngir wone ne léegi toolub Serigne Touba bii ku ci nekk moom nga ci nekkal ndax ca la maamam Cheikh Ibrahima Fall nekkoon waaye ca la way juróom it sëñ Modou Abdoulaye Fall jàmbaar ja nekkoon ba ñëpp xam ko ñu di ko ñaanal yàlla mu àggale ko ñaanal yàlla yéene juree ji mu am ak taxawaay bu rëy bi mu am ndax Serigne Cheikh day koo xam ne taxawaay bu yaatu la am bu rëy am yitte ju kawe ci fexe ba kenn du yabe yoon wi jaare ko ci moom ci jikkoom ci meloom ci jëfam waaye ci ay waxam loolu nag kilifa gu ni mel dana dal xel moo tax mbégte fu mu tàmbalee ba fu mu yem rek am nañ mbégte moomu ndax nag xamoon nañu ne jàpp nañu waaye xamuñu woon ne toll nañ ko fii nag ndax moom ëpp nañu xam nañ ne moom ëpp nañu sunu kilifa la sunu lépp la kon nag Serigne Cheikh noo ngi lay sant bu baax Fall noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax noo ngi gën a am mbégte it bu baax a baax ci yow teraanga yi mat na sag bi mat na ñaan yi mat na lépp rafet na sunu xel it dal na bu baax a baax noo ngi sant yàlla bu baax ci sa jëmm di la ñaanal yàlla it ci barkeb sa maam ju baax ji nga xam ne dafa jaayante woon ak Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall ba am ci moom loo xam ne kenn amu ko ci ndax Serigne Touba waxoon na ko Cheikh Abdoul Karim loo mën a dégg Ibrahima Fall raw na loo mën a gis Ibrahima Fall raw na loola nag la muy tegtale mooy jëfe ko mayoon ak taxawaay bu rëy ci kanam Serigne Touba kon yow it boo toogee jataay bii nga toogee yor say gët di xool ci yoon wi lu ci yëngu ak lu ci bokk ak di xool ci yoon wi ku ciy dox ak ku ciy jëf nga di ko soññi di ko ñaanal di ko gunge di ko teral yow la war lépp yaa nga ca Fall sant nañ bu baax a baax noo ngi lay jaajëfal noo ngi lay sant noo ngi lay jéggulu yi nag ci waxtu wi nga xam ne yabal nga fi mbooloo mii ñu ñëw taxaw ci kër gi tudd fi baatu laa ilaha illallah indi fi ay tiranga indi fi ay xéewal ak i ñaan yàlla la yàlla delloo fay te yàggal ci sunu kanam barkeb Cheikh Ibrahima Fall barkeb Cheikh Ahmadou Bamba jërëjëf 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 Fall. waaw ñi amaan mbégte rek di dellusiwaat waaw di leen wax ne leen teewoon nañ fii ci kër Serigne Gana Messere Maxtaar ak kàddu yu tedd yooyu nga xamante ne taal nañ ko fi waaw ñu amoon mbégte loolu di leen ko dégtal nag te di leen jox rendez-vous ci leneen rek incha allah jërë ngeen jëf.